réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. rendre hommage ñi gaañu maa ngi rafetlu ñiy génn beaucoup d'otages politiques beaucoup de prisonniers politiques ñu ngi leen di génne massivement. Dans quel cadre? Dans quelles conditions? Selon quelle modalité? Le pays interpellé. Fan la président wékk ñii ñu duutoon baaraam ni dañu tuumaal dañu menacer l'ordre public, c'est des personnes yoo xam ni dañu def lu mucc ayib ñu xëy rek génne leen sans jox ñu explication. lan moo ko wënd lan moo ko lal? dama leen waxoon fii keroog ni teel am dëgg day dafa neexul, mais ñu wax koog ñu bañ ko wax lii président def lii gouvernement bi def am na lu ko lal. mani mu neex mu naqadi nañ ko duut baaraam, am na ñuy waxtaan. looloy dëgg gi. ñiy waxtaan nag am nañ ci droit parce que ñun loolu lañ gëm. gis nga réew mi lépp amul luñ fi mënul waxtaane, amul luñ fi mënul toog weccantee ko. su ko ñëpp comprendre lépp dana yomb, mais ñun bi ñuy def dañu ne fàng ni jë wax dox jëf. ñu ngi xaar ñu xam lan moo lal moo wund ci lan la wékku lii geste yi ak acte yi gouvernement bi di posé. ñii joxe nañu lii, ñi ci des lan la ñuy joxe. en tout cas askan bi bëgg na xam, parce que looloo am solo nag. ñun liñ defoon dafa ni fàng, ñu assumer ko waxtaane ko. bon nag lii nga xam ne dañ koy rafetlu muy ñuy libérer prisonniers yeeg détenus yi lu baax la, mais li ko wund li ko lal fiñ ci jëm askan wi war na xam. ci turu askan woowu laay aborder question bi noonu. ñuy xaar nag ñu wax ñu lan mooy xew ak lan moo ne. jiar kontaanee jox cër mbokk àdduna, jiar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. kon a mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. waaye balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet chaîne YouTube abonnement la, aimer commentaire et partager. xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk surtout de leen aimer vidéo yi. c'est très important di joxe seen xalaat ci commentaire yi. donc di leen bëggee di leen share di am mbégte bu baax a baax ci di jàkkaarloo ak yéen saa su ne. di féliciter ñi nga xamante ni ñooy les détenus politiques. di féliciter encore une fois bépp sénégalais boo xam ne yaa ngi doon xeex injustice. dara xewul, li xew rek mooy dañoo delloo àq ñu jëloon seen àq te teguñu ko fenn. loolu nag dafa war a gën a yokk volonté bi, gën a yokk engagement bi, gën a yokk taxawaay bi, xam ne ñun ñoo nekk ci dëgg. te le temps est le meilleur juge. ndax ñoom ñu doon toog ba ci le président de la république toog na fu nekk ne détenu politique amul Sénégal. tey jii moom moo xëy di génnee ay détenu politique. xanaa kay nit bu tekkee daa tooñ nit, président amul maqaama jékki-jékki génnee ko sans pour autant sax mu def ñu auditer ko dans le fond, wala ñu entendre ko, wala ñu juger ko. mais li ñu doon ay détenus politique nga xam dañ leen a xooloon ba ñu neex leen, ñu jàpp leen, pini leen, jaay leen doole, tëj leen ci kaso pour des fins politiques, moo war a taxaat ñu dem ba mbir mi arrangé tu leen ñu génnewaat leen. lii mooy politique. lii su dul détenu politique yéen chroniqueurs yi doon fen ci télé yi, Macky Sall bi doon wër ci àdduna bi di fen, tey jii moom moo taxaw génnee des détenus politiques sans condition. ñoo xamante ni da nga ne woon duñ détenu politique, kan lañ tooñ. ji ñoon leen terroriste ak maa ngi dégg sama doomu nday Baye Assane mu naan wax nañ dëgg, ñu bàyyi ba guddi ñu ñuy génneel ay terroriste. effectivement koo xam ne jiñ nga ko lu ne, terroriste
taal réew mi di créer ay raison d'état lu ne ngeen wax ko fi tey ngeen xëy terroriste yooyu tey ngeen xëy génnee leen rebelle yeeg force spéciale yi sunu maman Amy Dia ñu koy jaajëfal bu baax a baax ñu am mbégte bu baax libération yi boobu bokk na ci biñ ci gën a frappé biñ ci gën a neex ndax dañ ko tooñ daal ñëpp lañ tooñ mais ñàkk yërmande gi am ci di mbirum Amy Dia ci Macky Sall loolu dafa yéeme. kon ñoo ngi jaajëfal combattant yépp ñu gën a tegaat suñu tànk fi ñu ko tegoon continuer xeex xam ni seul le combat libère lii li ñu ko may yépp xeex la tey dialogue mayuñu lii pour ñëw rebondir nag li tax may wax mooy vidéo bi ma leen jiitalal noonu muy Khalifa Babacar Sall la ak Barthélémy Diaz ñu ngi maniganceeti ay seytaane lañ ay traître lañ tekkiwuñu dara dégg naa Khalifa Ababacar Sall dégg ngeen ko li mu wax ma ngay insinuer que ni Sonko dafa wax ak Macky Sall parce que ñoom loolu lañ xam xamuñu xeex ba jot sa àq xamuñu xeex ba jot li nga moom xamuñu xeex ba am li nga bëgg ñoom li ñu xam mooy négocier li ñu xam ak buuru àdduna mooy négocier ak moom teg ak deal ak moom compromission waaye Ousmane Sonko waxoon na leen ko ne leen ne woon du ma yéen te du ngeen man boobu ba tey loolu ngeen desee comprendre mais Ousmane Sonko ku yàq ay waxam di nga ko defaraat Ousmane Sonko bu fekkoon ni day dialogue du dugg kaso ndax yéen mënoo leen weddi seen bopp yéen a toog ne yéen ay initiateur dialogue bi ku ñëwul dialogue doo bokk Ousmane Sonko ne leen ñëwuma je ne négocierai jamais avec un pistolet sur la tempe bañuma waxtaan bañuma dialogue mais du nii laay dialoguer bañuma waxtaan bañuma dialogue mais du nii laay toogee ak Macky Sall mais yéen ñëpp a ngi dégg ngeen ne ko moom day dee bañ batuwaar yéen ñëpp ngeen taxaw ne ku dialogul du bokk yow Khalifa Sall nga taxaw ne man naa bokk rek ñu ne la intérêt Sénégal nga ni naa bokk rek ñu ne la ndaw yi dee nga ni naa bokk rek ñu ne la Ousmane Sonko bi ñuy jaay doole nga ni naa bokk rek ñiñ tëj ci kaso bi nga ni naa bokk rek 1 milliard xaw ma 2 milliards yi nga yoral Sénégal nga ni naa bokk rek tey la nga doon bokk Macky Sall xëpp ci suuf yéen ñi demoon dialogue la ngeen doon tege mu échec dëgg di wër ba ñu jaayoon doole ñuy xëy di leen génne nga naan rafetlu naa ko waaye war na ñoo xam ci seen condition leen génne yow Khalifa Sall xam nañ ci seen condition nga génne yow mi sàcc alalu Sénégal Macky Sall moo la jéeñ dugub ak ceebu mairie de Dakar est-ce que ñun xam nañ condition yi nga génnee pourtant bokk nga élection te yaa ngi yoreel Sénégal 2 milliards et quelque xaw ma 1 milliard et quelque est-ce que laajte woon nga lan moo tax lan dañ la def ba bokk élection bañ boole la ci élection yi te yow nga yoreel Sénégal xaalis mais c'est lâche ce que vous êtes en train de faire arrêtez d'insulter l'intelligence des Sénégalais Ousmane Sonko kenn mënu koo taxal il est tellement en avance sur eux Macky Sall mooy lijjanti boppam ci boppam la nekk yéen ñi doon deal ak moom nag di compromis ak moom ak ñi àndaan ak moom di xeex Ousmane Sonko yéen ay xool noo leen lijjantee seen bopp mais Macky Sall boppam la nekk di lijjanti parce que Ousmane est le maître du jeu dafa toog ci naaj bi ba ker di fekk ko fa kon boo toogee di insinuer naan waaw deal am na dialogue am na parce que pëcc bu la ko ci taat day bëgg moroom Ousmane Sonko dina gis yéen fi dialogue jaar ak yéen dialogue toroxal leen dialogue tax ngeen divorce ak sénégalais dialogue tax kenn tegatul leen dara deal tax kenn tegatul fenn teen dala muy xoolaat ci yéen di deal ak Macky Sall parce que Macky Sall yoo leen yónni pour ngeen véhiculer message boobu pour lan pour décrédibiliser Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko moom ñun ñi ànd ak moom ak sénégalais yi kenn liñ naan li ma dégg sama papa Mbacké si la doon wax dof bi mbub mi sikk buñ ko wax ci dof bi mbub sikk buñ ko wax ci mbub mi rek mu ne looloo tax ma bëgg ko Ousmane Sonko fi mu toll nii sikk bu ngeen jéem a wax ci moom rek day gën a tax ñu gën koo bëgg man li ma gëm mooy yéen a ngi seen jeu ba tey Macky Sall jéem na négocier ak Ousmane Sonko jéem na ko exiler jéem na ko def lu nekk Ousmane Sonko bañ na mu ne naa xëy poser ay acte su ko boobaa yónnee ay nit ñu toog ci plateau yi naan waxtaan mu ngi am Ousmane li mu wax dafa leer delloo leen ma samay droit na ngeen defoon ba jël ko na ngeen def noonu ba delloo ko amnistie wu ma bokkuma ci lenn luy deal au dos des Sénégalais su ko doon def du dugg kaso xam nga tey bu ngeen toogee bu ngeen insinuer Ousmane Sonko mu ngi waxtaan ak Macky Sall te léegi maanaam Ousmane Sonko nekk le maître du jeu Ousmane Sonko bi muy nekk en état de faiblesse ne man waxtaanuma tey ji Ousmane Sonko nekk en état de force Macky Sall nekk riche du monde adduna bi yëpp xam ne défaillant la am na bi xam ne moo doon taal Sénégal adduna bi yëpp xam moom président bu bon la ngeen bëgg a wëlbatiku bëgg a dugal ci bopp sénégalais yi ne sénégalais yi Ousmane Sonko daa waxtaan ak Macky Sall moo tax ñuy bàyyi ay ñoñam mais yéen a mën a fen koo xëy jàpp ko koy bu la xëy neexee xëy bàyyi ko Macky Sall moo xëy jàpp Hannibal Djim Macky Sall moo xëy jàpp Fadilou Keita Macky Sall moo xëy jàpp Abdou Karim Gueye Cheikh Omar Diagne Macky Sall moo xëy jaay doole Pape Abdoulaye Touré dóor ko duma ko tëj ko mais xëy génnee ko ngeen ne Ousmane Sonko ma ngay waxtaan ma ngay dil lu ci yoonu Ousmane Sonko Macky Sall moo xëy jàpp Ousmane Sonko bàyyi mbili gi
tëj ko ci kaso bi jiñ ko sàcckatu portable mais kooku xanaa bu fekkoon day dem bay dil moment boobu la waroon dil parce que mbir mi leeroon na biñ leen di woo yéen ngeen di dem dialogue mais Ousmane Sonko moo taxoon ñuy woote su ñëwoon nangoo dil mais du dugg kaso lii ko dal yëpp du ko dal waa nit ki li lay dal nga mën koo feggandiku nga bàyyi ba mu dal la ba tey jii àdduna bi yëpp xam ne yaa am dëgg léegi ngay dil est-ce que loolu war ngeen ko jéem a dugal ci bopp sénégalais yow Barthélémy Dias ak yow Khalifa Sall mais vous êtes des lâches de pire catégorie. Macky Sall rôle bi mu leen di joué loo baaxul jàppal ma tànk bi nañ ko sot-sotoo léegi gis ngeen ni Ousmane Sonko Macky Sall xam na ni Ousmane ko mën a génnee ci guute gi mu nekk moo ko mën a administrer moo ko mën a génnee ci pax mii mu dugg léegi mu fas yéene leen saraxe li jëndi boppam ngeen taxaw génn bëgg a salteel Ousmane Sonko wala boog Macky Sall ne leen waa léegi génn leen ngeen wax parce que fi mu toll ni acte yi may posé c'est juste ñu jéemaat beneen diabolisation ci kaw Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko dem leen seetaani vidéo mi bañu ma waxtaan bañu ma diisoo mais du ma waxtaan ak Macky Sall ci condition yi kenn du ma teg fetal ci bopp dem na ba naan sax Macky Sall boo gisee muy def lii dafa bëgg a laal émotion sénégalais yi dañ naan bu nee kaay leen ñu waxtaan rek kenn ku ne dew ma rek dañ naan kii nitu fitna la Ousmane Sonko wax nañu lépp Ousmane Sonko ne leen ba ngeen di waxtaan yi daf leen a jox solution bu gënoon a gaaw ne leen tey jii article L29 ak L30 suñ ko modifié rek ñëppay bokk nañu àndandoo am nañ majorité assemblée nationale Guy Marius Sagna jugal projet de loi bi ngeen ne ko fi ñukk dem di dil ak Macky Sall pour isoler Ousmane Sonko tey la ngeen doon dil yëpp këpp seen kaw ngeen bëgg ne keneen moo ngi dil waaw léegi dil xanaa kay yéen ñi doon dil bi jigu leen ngeen bëgg ne nit ñëpp gis ni dil bi ngeen doon dil jigu leen léegi Ousmane Sonko wayee di dem di dili ji quoi ci koo xamante nii dee na lu mu wax ñu ne ko du loolu conseil constitutionnel la ngeen ngi da koy kàcc dellool mbiri ci fii mi président boo xamante ni président wu li ko fi dese bareetul yow diloo ak kooku ba mu dese ko ay 2 semaines Ousmane Sonko di dil ak moom mais yéen lan ngeen mën a dugal ci bopp sénégalais en prisonnier politique yi ñu ngi leen di bàyyi kon Ousmane Sonko waxtaan am na mais Macky Sall mi leen jàppoon moo leen bàyyi wat loolu neex na xarit naa comprendre Macky Sall mi ko neexoon mu jàpp leen moo ko neex mu bàyyi leen yéen kay Macky Sall ngeen war a laaj bu fekkee li ngeen wax dëgg la ci yéen Macky Sall ngeen war a laaj lan moo taxoon mu jàpp doomu jàmbur yi torturer leen jaay leen doole yàq seen dë tëj leen ci kaso bi xëy génne war leen où est la loi où est la démocratie ana force reste à la loi bi ñu doon wax ana Sénégal pays de droit bi ñu doon wax président bi mooy jékkee-jékki libéré ay nit ci émotion wu président la ñuy jàpp ay nit di leen toroxal loolu ngeen war a def xaas Khalifa Sall laajal Barthélémy Dias comme da ngeen ne da nga bëgg mu leer lan moo tax Barthélémy Dias ñu ne dafa rey nit liñ ko condamné 6 mois avec sursis la xooma la tëdd kaso rey nit loolu laajal lan moo waral loolu ngeen war a laaj Barthélémy dañ ne daa rey nit daa tiré j'ai ouvert des coups de sommation tey mu nekk ci biti di kii te ñi rey nit ñu ngi leen di tëj 10 ans ak lu ëpp loolu ngeen war a laaj lan moo waral loolu la sénégalais yi bëgg a comprendre yow miñ ne da ngaa sàcc ay milliards Sénégal da ngaa yoreel Sénégal ay milliards nga xëy ñu ne mën a milliards yooyu milliards nga ñëw bëgg a bokk élection tey nga taxaw ci public bi di wax milliards yooyu lañ la war a laaj yow ak Macky Sall ban deal ngeen deal ba milliards yooyu mënul dugaat ci alors mënuñu ko delloo sénégalais yi lu tax laajoo woon Karim Wade bi ko Macky Sall tëjee jëñ ko 130 et quelques milliards lu tax laajoo woon taxawoo def conférence de presse comme nii ne lan moo tax Karim Wade génn Sénégal yan condition la génnee kon waxtaan am na lu tax laajoo woon loolu bu dee Sénégal moo la tax a jóg doomu jàmbur yi ñu génnee nga war cee kontaan ñëpp war a dal ci kaw Macky Sall lan moo taxoon mu téeleen nga naan ñu ngi génn kon am na lu xew Khalifa Sall yaa bon yaa yées billaay wallaay tallaay Macky Sall jàpp leen xëy bàyyi leen ngay laaj ndax waxtaan am na ban waxtaan kan lay waxtaanal ka ca kaso ba ka ca kaso ba nga xam ni lépp lu tax lu ko nit war a sosalee leeral na ko mu leer na leen Ousmane Sonko waxut ak Macky Sall Macky Sall moo nekk di def li ko neex ci réew mi ah Karim Wade yoreel Sénégal 138 milliards moo ñu tee dem élection loolu nga waroon laaj député PDS ak député Benno Bokk Yaakaar ban lien lañ am Macky Sall loolu lañ lay laaj lan moo tax ba tax ñu war a lëkkaloo mën a annuler suñuy élection defe naa question yi foofu la waroon jublu du doomu jàmbur yi ñu jaay otage téye leen otage ba mu neex leen ñu bàyyiwaat leen li nga waroon laaj mooy Karim Wade suñuy 138 milliards fu mu nekk nga bëgg a bokkaat élection te dañ ne da nga ñoo yoreel 138 milliards ana 138 milliards yooyu kon waxtaan am na lii mooy question yi ñu war a laaj li nga war a laaj Macky Sall mooy Macky Sall xaalisu Covid bii bi ñu ne dañ ko sàcc 1000 milliards lan moo tax boobu ba tey leerul c'est des questions que tu dois poser à Macky Sall c'est plus important que la liberté des personnes innocentes yu nga xam ni Macky Sall moo leen jaay doole yéen ñëpp ngeen waroon taxaw dénoncer ko Macky Sall jaay leen doole ba fu ñu yem xëy suba génnee leen ci consentement ngeen toogaat di laajte naan ay waxtaan moo war a am yéen ay lâche ban sénégalais ngeen waxal sénégalais bi yeewu ba pare
Khalifa Sall, Barthélémy Diaz, vous êtes partie du passé. Politique sénégalais, dañ leen a wàccu. Vous êtes que des lâches. Est-ce que war ngeen taxaw tey di poser wu question naan xale yi génn rafet na waaye kon waxtaan am na ñun nag ba ñuy waxtaan dañoo feeñaloon suñu kanam kon dafa am keneen kuy waxtaan kuy nëbbatu xam ngeen ni waxoo leen Ousmane Sonko jukkoom yéen a mën a kàcc yéen a mën a fen yéen ñu doon waxtaan ba juru la leen dërëm waa ji tey ba téye àdduna bi xam ni li mu doon wax yëpp dëgg la muy wëlbati ko di waxtaan ak Macky Sall xam ngeen ni li ngeen bëgg a dugal ci bopp sénégalais yi du dëgg mais question yi ngeen war a poser mooy Bougazelli lan moo tax mu sàcc mu phobie ay milliards yi milliards xëy suba nekk këram question yooyu nga war a poser justice Sénégal ak Macky Sall au lieu que nga leen di poser innocent yi nga xam dañ leen jàppoon otage xëy suba bàyyi leen loolu nga war a laaj Macky Sall lan moo waral Bougazelli xëy suba nekk këram te mu taxaw avoué ñu jàpp ko ci blanchiment d'argent Aliou Sall mi sàcc suñu pétrole lan moo tax naan gaz bi guux pétrole bi lan moo tax muy nekk di circuler ba tey ñu jàpp Ousmane Sonko jiñ ko sàcc portable tëj ci kaso bi c'est des questions que tu dois poser à Macky Sall su fekkee tu es sincère mais des jeunes sénégalais innocents tey nga waroon taxaw wax nan la ñuy dédommager sénégalais yooyu nan la ñuy dédommager nit dof nan la ñuy dédommager Diop Taïf nan la ñuy dédommager les sénégalais yi nga xam dañ leen a yàq seen der jaay leen doole torturer leen te nag kaay ma xamal la dañ leen a torturer avant ñu leen di tëj jiñ leen lu lekk tëj leen ci kaso bi nan la ñuy def ba ñuy des ci biir kaso bi ñu génnee leen sans condition loolu moo waroon doon seen wax mais du taxaw di posé wu ay suspicion naan kon lii di xew nii am na lu ko waral waxtaan ñoom ñoo xëyoon jàpp leen xëy bàyyi leen loolu kay c'est facile à expliquer Khalifa lii nan la la mën a jaaxalee ni ñu xëy woon jàppoon la yow xëy suba bàyyi la xëy suba ne la kaay jolok xëy suba boole la élection noonu la Macky Sall di doxalee y a pas de justice c'est simple à expliquer ni ñu xëy jàpp Karim Wade xëy suba teg ko ci avion jet privé yóbbu ko xëy suba ne ko kaay élection ba tey mu yàq suñu élection député Macky Sall ak député Abdoulaye Wade booloo yàq suñu élection mais loolu noonu soo ko mënee comprendre mënoo comprendre Macky Sall moo tëjoon ay doomu jàmbur ay innocent xëy suba génnee leen mais arrêtez d'insulter l'intelligence des Sénégalais Khalifa Sall tu n'es qu'un lâche et tu resteras un lâche yow ak Barthélémy Diaz ñun taluñu leen gars yi ñu delluwaat loxo maanaam ñu delluwaat buum ca mboy bay ba jubu bala fal ku ko wat réer say mbokk Macky Sall jikkoy mbaam sëf la yor yi duma la xam nañu libérer prisonniers politiques yépp ñu génn àndandoo xeex Macky Sall ba mu jóge fi on doit le pousser à la démission Macky Sall dès 2 avril sax waruñu ko fi xaar conseil constitutionnel la awma lu ma leen di féliciter ndax ku def la la war ma ne fu ñuy feesee ak ren di ku fay jooy góob da ngaa wayu conseil constitutionnel li ñu war a def la ñuy def moom la ñu war a def suñ ko defee ne moom la ñu war a def suñ ko def awma lu ma leen di jàpp leen dak ñu dem suñuy élection loolu mooy dëgg sénégalais ñu continuer combat bi man lii laa woote te lii mooy dëgg seul le combat libère gën a partager gën a abonné jaa ngeen jëf